mbokk yi ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di dénk suñ jëmm ji xeebu ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngën gi yóbbal mooy ngën gi jotalukaay bi nga xam ne mooy àggale doomu aadama bi ci boroomam waaye moo koy jariñ ci dund addunaam ak dund alaaxira suñu xutba tey bi ñu jëmale ko rek ci wàllu teggin ak jëflante yi nga xam ne moom la ñuy jëflante teggin yi nga xam ne moom la sariyatul islam andi ngir ñuy sàmmante ak moom bu fekkee ne sariyatul islam ci boppam dafa daganal lenn ci ay melo yu jëflante yoo xam ne day ànd ak maandute waaye day ànd ak intérêt doomu aadama yëpp naka noonu ci beneen wàll bi la teree yeneen jëflante yoo xam ne rek maam tooñaange moo koy rax wala wor wala ger kon ci waxtu woowu sariyatul islam ci boppam dafa digal mboolem nit ñëpp ñuy taqoo ak teggin yu rafet yu xereñ yooyu ci wàllu jëflante bi nga xam ne kon saa yuñ sóoboo ci yoon woowu rek taqoo moom di ko jëfe rek ci suñuy jëflante boobaa kon dañuy am bénéfice àdduna waaye dañu am texe bu ëllëgee naka noonu sariyatul islam digal nit ñi ñu yombal ci ñi nga xam ne ñoo aajowoo ñoo ñàkk ñuy yombal ci ñoom waaye ñu leen di yërëm ñuy feeñal yërmande ci ñoom bu fekkee ne dafa ki nga xam ne dafa aajowoo te amut dafa yoreel nit ki bor boobaa kon na koy ndànkal mu koy bañ a teg tiis ak di ko bañ a fayeeku di ko sonal ak di ko fayeeku di ko teg aw tiis kon na koy ndànkare bi ko àppal diir boo xam ne daal bu yaatu lay doon boo xam ne xëy na mën naa jàppandi ci moom ba mu fàggul li mu ko yoreloon daal di koy delloo moo tax alxuraan karim daal di ne nit ki bu fekkee ne dafa ñàkk ba aajawoo daal di àbb kenn mu ne boobaa kon kam àbb na koy muñal bu baax a baax ba keroog suñu borom subhaanahu wa taala yombalal ko ba mën a delloo bor boobee waaye bu fekkee ne nit ki dafa àbb bor nit ki xam ne dem na ba xam ne kii ko àbbkat dafa tële mënewut mu wéyteeg moom te yàlla rek tax mu may ko ngir yàlla wala mu sarax ko wala mu jéggal ko loolu yiw bu bëree bëri lay doon waaye rot na ci hadiis yu bëree bëri yonente bi salallaahu alayhi wa sallam muy digal ñi nga xam ne ñoo leble ñuy ñeewantu bu baax a baax ñiñ lebal rot na ci hadiis yu bëree bëri bokk na ci hadiis boo xam ne rek imaamu muslim andi na ko imaamul buxaari yi andi na ko mu ne malaaka yi dañuy jël ruub benn waay ci ñi nga xam ne dafa jiitu ñu jël ruub ñu laaj ko ne ko yow ndax mas ngaa def dara lu baax mu ne déedéet ñu ne ko fàttalikul bu baax a baax mu toog ba càgg mu ne man kat daanaa jëflante ci wàllu bor di lebale waaye dama daa wax sama fere bi ki ma daa jàppale ci sama liggéey ne ko ñàkkat na nga leen di yombal lal ak di leen sax di jéggal waaye ñi nga xam ne dañoo woomal na nga leen defalal ak jàppandal na ngay defal ñi woomal ak jàppandal bi mu waxee loolu suñu borom daal di wax malaaka yi kooku yërëm leen ko jéggal leen ko maanaam wax ne kooku da doon baax kon man maa ko gën a baax tey suñu borom daal di koy jéggal mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo mucc ñooy texe waaye bokk na tamit ci hadiis yu bëree bëri yoo xam ne rek yonente bi salallaahu alayhi wa sallam daf koy digal mboolem jullit ñëpp mooy yonente bi daal ne képp koo xam ne yombalal na ñu ñàkk wala sax mu teggi leen ci ay àq di leen ko jéggal mu ne kooku kat bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala daf koy keral bu yomal xiyaamee ci keru aras bis bi nga xam ne suñu borom rek moo am ker moom moo koy keralal foofee waaye rot na ci hadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne bokk na ci teggin yi nga xam ne moo dox ci diggante doomu aadama yi ci wàllu jëflante yonente bi ne na ngeen ni nattale lu lew na ngeen koy nattale bu baax di ko sàkku di ko jéem a am waaye mu ne li dagankat lu leer naññ la waaye li araam moom it lu leer naññ la mu ne nag dafa am lu nekk ci diggante bi loo xam ne lu lënt la ñi xam rek ñoo ko xam boroom xam-xam rek ñoom ñoo koy xam kon ñi nga xam ne xamun
nañuy laaj ñi leen ëpp xam-xam ñu leen di leeralal loolee ñu koy moytu bu baax ndax lu lënt loolu kat képp ku ko moytuwul boobaa daf koy ñoddi rek di ko jëme ci ay bakkaar te bakkaar yooyu mu yóbbu nit ki ci mbugalu suñ borom ba liggéey bu ko jéggalul mu ne képp koo xam ne moytu nga loolee nag kooku mooy ki nga xam ne laabal na diineem waaye laabal na xolam te bu ëllëgee day texe day bokk ci ñi texe ñi nga xam ne ñoom la suñu borom gërëm ñu gërëm loo ko waaye bokk na ci teggin yooyu tamit ci wàllu alal ci wàllu jëflante ci wàllu alal mooy borom àq yi nañ leen jox seen àq ba mat sëkk di ci bañ a wàññi dara wala ñuy bañ di niigal ak di leen ko xañ ndax xañ leen àq yooyu kat moom bokku ci melokaanu jullit boo xam ne day sellal bokku ci ay melokaanam waaye rod na ci addis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit bi saa yu yéenee ci xolam te sellal te dëggal bu baax ci jéem a jox borom àq yi seen àq mu ne kooku kat suñu borom moo koy dimbale ba mu def loolee waaye nag bu yéenee sofaan ba nag mooy bu yéenee yéene ju ñaaw nag ngir di leen jéem a xañ seen àq bu ëllëgee nag kon day bokk ci ñi nga xam ne ñoo perte waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala yërëm waa ji nga xam ne buy jaay day jàppandalal di yombal ak di ñeewant di bañ a da ci bañ a boole loo xam ne bokku ci waaye yàlla na suñu borom yërëm ki nga xam ne day jënd moom it di jàppandalal boppam mooy di bañ a wor ak di bañ a wax loo xam ne amut waaye yàlla na yàlla suñu borom yërëm ki nga xam ne buy fayeeku borom moom it day wane xol bu laab ak yërëmte ak ñeewante ñi nga xam ne ñoom lay fayu seeni bor kon ñaan googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gu ndongu lay doon kon képp koo xam ne day yëngu ci wàllu jaay ak jënd ak di leble nay bàyyi xel ñaan googu bu baax a baax bu ko defee rek suñu borom dana ko yërëm te la muy yëngu yàlla dana ci def barke waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne borom alal yi nga xam ne dañuy xañ borom àq yi seen àq masalan ñi nga xam ne dañoo am alal ñu wut ay liggéeykat waaye lan warloo ak ñoom duñ leen ko jox ba mat wala àpp bañ leen ko war a jox duñ leen ko jox ci àpp boobee wala sax dañ ci dugal yoo xam ne daal bokku ci dañ ci dugal yoo xam ne bokku ci lan waxante woon ñoom ñaar mu ne ñooñu kat def nañ lu bon loo xam ne daganal leen seen der ci ñooñu ñu jëflanteel fekkee ne ñan seqal loolee dañuy wax seenum der boobaa ko ñoom dara du leen ci fekk buñ ko tuddee jëw waaye dana yell ci attekat ba moom it mu atte leen maam xool la jaadu ci ñoom mu teg ko seen kaw buñ aajowoo mbugal na leen mbugal fekkee da leen war a teg ay daan yoo xam ne yu xeetoon teg leen jëf la ci ak maandute mu teg leen ko boobu ëllëgee duñ jëfati lu mel noonu waaye ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yeneen addis yu bëree bëri kon yell na rek doomu aadama mooy aji jaay ji ak aji jënd ji ñu saxal loo xam ne daal ak gërëm loonte goo xam ne day tegu ci yoon ak tànn goo xam ne du am benn forcé ki nga xam mooy jënd duñ ko forcé ci dara ki jaay moom du forcé dara ci kiy jënd ci kiy jënd waaye mu sàkk ab occasion boo xam ne daal dana ko yaatal occasion boo xam ne dana mën a tax kiy tànn mën a tànn bu baax boo xam ne du rëccu te dana dëppoo ak sart yi nga xam moom la suñ borom subhanahu wa taala daganal ci ñun waaye suñ borom waxaat ci beneen aaya boo xam ne day digle loolu rek di saxal li wàllu jëflante bi muy diggante ak nit ñi ci ñuy bañ a jël alali jàmbor di ko lekk ci ay caaxaan lu dul li nga xam ne suñ borom moo ko daganal wàllu yaxantu yi nga xam ne suñ borom moo ko daganal ci ñun ñu koy jëfe waaye roon na ci addis yu bare boo xam ne imaam muslim andi na ko ak imaamul buxaari yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaari waay jëflante mooy kiy jaay ak kiy jënd lu wax ne kenn ku ne am na sañ-sañu tànn nag li fii ak teqalikowun kenn ku ne am na sañ-sañu tànn kiy jënd sañ naa tànn jënd kiy jaay mën naa bàyyi bu bëggee bàyyi la mu doon jaay waaye mu ne fekkee ñoom ñaar ñëpp nag dëggal nañ la ñuy def kenn warul moroomam laqut loo xam ne lu nëbb la loo xam ne ay ayib la mu ne boobaa suñu borom day barkeel loolu njaay moom suñu borom daf koy barkeel waaye bu fekkee nag war da ci am wala nëbb ay ayib boobaa nag yàlla day dindi barke boobee
mu wax ci beneen addis ne jullit ñi ña ngi ci seeni sart ña ngi ci seen sart mooy li nga xam ne rek alxuraan karim indi na ko moom lu leer naññ la waaye li nga xam ne alxuraan indiwu ko waaye nag dañ cee dëppoo suñu biir ne lii lay jar boobaa kon sart yooyu te mu lu dagan boole ci boobaa sart yooyu dañoo war a sàmmonte ak moom kenn war koo xat waaye mu indiwaat beneen addis boo xam ne nag moo leeral loolu mu ne nit ki mu ne fekkee ne dañuy jëflante sart yoo xam ne nekkul ci alxuraan ak nekkul ci alxuraan nag lii yonente bi njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sart yooyu kon lu ak neen lay doonte dafa nekk téeméeri sart fekk ndaajul wax sart yu bëree bëri rek mën nañ ko misaal ci xeeti luwaay yi nga xam ne mooy xew nga xam ne lépp tegul ci alxuraanul karim masala ñu ne nit kii kat bu amee fukki at ak juróom nekk na mu kàllaf sañ naa def lu ko neex bu dee kuy taxawaal sax mën naa dem ñu wutal ko carte muy def lu ko neex xam nga loolu moom donte dëppoo nañ ci waaye lu alxuraan tere la lu yónnente bi tere la kon loolu baaxut ku ko def mooy nga yàlla te suñ borom mooy jubbu nit ki ci sawara waaye yónnente bi mu bokk ci teggin yi nga xam ne rek teggin yi jëflante yi mooy lislaam dafa dëgëral wàllu jëflante ci ñuy bind maam fekkee ne dañuy leblante ñu koy bind waaye ñuy wut ay seere ndax seere yi ñuy wut ay seere ndax loolu mooy tax xëccoo du mën a am ci diggante bi waaye dana dëgëral waaye dana ñoŋal ak yi nga xam ne rek moo dox ci diggante waaye jëflante yooyu ba kenn du tooñ moroomam waaye doy na sëkk misaal rek suñu borom wàcc aaya bi nga xam ne moo gën a gudd ci alxuraan muy jàngale di digle ci wàllu bind bor yi maanaam bu ñu jëflante di leblante nañ koy bind mu baam ko lu bare bari ci biir aaya boobu wàllu bind ak wut ay seere kon loolu doy na sëkk misaal rek ci tam bi waaye ci gàttal daal bu mu ko doon tënki rek wàllu jëflante ngir suñu jëflante bokk mucc soreeg li nga xam ne lépp loo xam ne yellut boobaa kon dana war ci kenn ku ne muy fuuglu suñ borom di bàyyi xel suñu borom bu baax a baax ci la muy def ndax na xam ne attakat yi nekk ci àdduna kat ñoom li feeñ rek lañ gis waaye la nëbb moom suñu borom rek moo koy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ci misaal mu ne ñaar danañu xëccoo ñëw ci man xuloo ñëw ci man mu ne léeg-léeg kenn gën a dëgër ay lay ma jox ko dëgg waaye bu ma ko joxe fekk moomu ko moom kon na xam ne na ko delloo bu ko delloo wuti na xam ne aw sawara rek laa ko jox dagget sawara laa ko jox kon daal lu am solo loo xam ne daal nit ki nay bàyyi xel boromam ci lépp lu muy jëflante rek moo xam def la wax la moo xam jëf la yàlla mu ngi koy bàyyi xel tey lépp ba liggéey dana ko seet jëfam yëpp dana ko seet fay ko lam jëfoon kon daal ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy diglu wax yi waaye buñ digloo ba noppi tamit dañuy tànn la gën a baax la gën a jub ñu daal koy jëfee aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allasi yaxlamu sirra wa aqfa wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la ala lahu alxalq wal amru tabarakallahu rabbil alamin wa ashadu anna sayyidana wa safiina muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rabbuhu shahidan wa mubassiran wa nazira wa daahiyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa atbaa'ihi allazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaa'ika lahumul lamnu wa hum mu'tadun ibadallah inna al muamalat likay takuna salimatan wa ba'idatan an kulli ma la yaliq yajibu an tasawwadaha al muraqaba lillahi ta'ala wa yajibu an ya'lama al jami' anna qadaa al qaadi aw hukma al hakim innama huwa ala hasabi zahir amma al batin fallazi ya'lamuha wa yu'asibu alayha huwa allahu azza wa jalla wa fi sahihayni an ummu salmata radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala innama ana basharun wa innakum taxtasimuuna ilayya wa la'alla ahadakum an yakuna alhanu ay ablaxu bi ijjatihi
من بعد فأقدى له على نحو ما أسمع فمن قضيت له أقيه شيئا فلا يحقصه فإنما أقطع له قطعة من النار. نسأل الله تعالى جميعا أن يجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.